yéenekaay li ci yéene kay Abdoulaye Bopp lañ ci àndal. dal leen ak jàmm njiitu réew Macky Sall wàllam wéy na fegal na ci bopp réew mi mandat troisième dootul amati ci mim réew bu ñu sukkandikoo ci parti socialiste kayor kaddu ga di Abdoulaye Wilane mi xamle ne ànduñu ci njiitu réew Macky Sall mu daganaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 yoon moo ko aaye ba tax na tey ji njiitu réew Macky Sall war na am taxaw seetlu ci ëllëgam ci wàllu politique ëllëgu socialiste yi Abdoulaye Wilane ne la leen yitteel mooy fexe ba dajalowaat gisewaat seen biir fii lekk ay fan sax nas nañ ci ndajeb waxtaan moom Abdoulaye Wilane ci biir yéene kaabi di réew mi quotidien gis ne troisième candidature njiitu réew mi Macky Sall doonul lu dagan doonul lu jaadu njiitu réew Macky Sall na xam ne ci mim réew Sénégal waratoo mun a weesu ñaari mandat Abdoulaye Wilane moo ni waxee réew mi quotidien gis ne ay kaddu yu waroo tàmbale naa jib ci coalition Benno Bokk Yaakaar kaddu ga doonatul benn bu ñuy jàppee ne njiitu réew Macky Sall war naa doonaat candidat am ñu gis ne déet warta mun a nekk ci mim réew 24 heures ci xëtam bu njëkk ne troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall kii di Boubacar Camara jóg na taxaw ne du fi amee bokk na ci ne yoon sax moo ko santaanewul bokk na ci ñi pousse njiitu réew Macky Sall ngir mu laajaat réew mi 2024 ñu ngi ko bëgg a sànq bokk na ci ëllëgu Sénégal tabax na ko ci ab livre goo xamante ne génne na ko bees moom Boubacar Camara jàpp ne réewum Sénégal fépp pay metti askan waa ngi nii dund gi cher lool ci seen dodd entreprise yu bari ñu ngi tëj sénégalais yu bari jaaxle ci jamono ji ne bu faloo yéeneem bokk na ci gouvernement gam fay taxawal du weesu fukki ministre ak juróom dina fexe ba itamit koom-koomu Sénégal mun a yokku maanaam fexe ba itamit joyantiwaat Sénégal mi nga xamante ne daanaka nermelu na ci nguuruk Macky Sall Boubacar Camara moo ni waxee le mandat xëy wax ci Khalifa Babacar Sall mi tàmbale soobu ci nemmeeku doxantu mbokk la ko duppe ñeen fukki département ak juróom benn yi fi ne fu ne dina fa teg tànkam fegoog ay militant ak ay sympathisant lépp ngir waajal élection présidentielle yu 2024 moom Khalifa Ababacar Sall waa yor bi ne waa Pastef ña ngay waajal yooyu la woote tànneefu njiitu réew nemmeeku tur gàk lañ ca dajale ci koppar jébal ko Ousmane Sonko toll na ci ñetti téeméeri millions yu toftal fanweer ak ñett ak yu teg yéen cabinet Ousmane Sonko teg ca ne amul kenn ku ko mun a tere mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 nañu fexele Khalifa Sall ba sànk ko ak Karim Wade loole nguur gi waru ko mun a jéem ci ndoddu Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéen kaabi di yor bi yéen kaabi di critique di ñu xamleek Mansour Faye di goro njiitu réew Macky Sall Mansour Faye mi doon ministre gi ñu dénk wàllu transport au Sénégal ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo tënk Mansour Faye bu coow jibee ñu dégg ca Mansour Faye yéen kaabi ne ndax du porte bagage yu présidentiel yu 2024 mu ngi ci yéen kaabi di critique yéen kaabi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal ne ci jamono ji wàllu transport yëngu na ndax grève bu ñaxtu goo xamante ne chauffeur seeg transporteur yi ne dañ ko amal ëllëg ci talaata ji grève gu la gu amul app ngir ñaawlu dogal yi nguur gi jël ci kaaraange tali bi Alassane Ndoye ak ay ñoñam jàpp ne nguur gi dafa kooto jël ay dogal te jotut a waxtaan ak chauffeur si kii di jawriñ gi ñu dégg wàllu dem ak dikk Mansour Faye xam ne àndul benn yoon ci li nga xamante ne mooy dogal gi chauffeuru tataay jël ñoom transporteur yi bëgg a yokk pass bi loolee du fi amee dogal geneen moom deltu na ca ginnaaw moom Mansour Faye porte bagage beek Versailles ya ñu waxoon ne day dakk ci bus yi loolee dañ ko fi bàyyeendi yéen kaabi di laas xëy wutali gare routière yi bokk na ci woto yu nar a gaare yàgg lool ci yooyu le gare routière ca la ñu nar a soobu ni ki talaata ji ndax ànd kaddu ga doonatul benn ci diggante nguur geek acteurs yi ñi yëngu ci wàllu transport jàpp ne ci jafe-jafe yi tar na lool gasoil gi yokku na yeneen ak yeneen nguur gi bëgg na ko teg ci ndoddu transporteurs yeeg chauffeur si Alassane Ndoye ak ñooñam ne duñ ko dékku benn yoon dañu gaare seen woto Mansour Faye ne déet xel xalaatul ñu yokku njëgu paas yi dankafu na transporteurs yi yëngu ci wàllu tata yi yéen kaabi di Source A ne yokkute geneen sax ci wàllu assurance bi feeñ ba tax na ñi yëngu ci wàllu assurance fas yéene yokku itamit njëg ya yéen kaabi di Source A di ñu jàngatal li xew ci wàllu transport au Sénégal diggante nguur geeg chauffeur seeg transporteurs yi ne daanaka nuro nag Russie ak Ukraine yéen kaabi di alerte quotidienne Sénégal foo laal day metti ci jamono ji ñaxtu yaa ngi bawoo fu ne
wàllu transport ña ngay ñaxtu santé ña ngay ñaxtu collectivité territoriale ña ngay ñaxtu yéen kaabi di Le Soleil xëy dalal Aly Ngouille Ndiaye di jor ngi ñu denk wàllub mbéy mi dikkaat na ci matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir suqali mbéy meek jàppale béykat yi njiitu réew mi ne moom Aly Ngouille Ndiaye xamal askan wi ne njiitu réew Macky Sall diggée na ne fanweeri fan ci weeru janvier gi ñu ne dina jébal béykat yi lu toll ci ñetti téeméeri tracteur yéen kaabi di Source A mu ngi ñu dégtal ab étudiante gu fekk baax fii ci Sénégal te ne ca Turquie dañ ko fa siif bunduxatal ko ba yóbbu ko ndungu sin ci anam yu dëppoo ak yoon yéen kaabi ne kawte foofe ca Turquie yéen kaabi di Stade mu ngi ñu dégtal Sénégal mi daan Côte d'Ivoire ci CHAN 2023 benn bal ci dara la ko daan yéen kaabi ne du gulet Sénégal na mu defee woon 2009 noonee la ko defeate 2011 dabaliwaat na ko bamtuwaat na ko temb ci seen jongante Pape Thiaw mi tàggat gune yi ne dara xewagul seen yéene mooy fexe ba teg seen loxo ci coupe bi yéene kaabi di suñu lamb ne loxoom yëkkati nañ ko démb moo jël ndam la ci digganteem ak Ada Fass Zarko moom moo ko daan jël gu set wecc yéene kaabi ne Zarko doole la daane Ada Fass doole la ko won ci juróom-ñetti minute la ko laaloo suuf ba tax na yéene kaabi jàpp ne Zarko mile jogaat na ci wàllu lamb Olof Njaay ne doole doxul jàmm doole moo feeñ ci combat gi woon démb ca arène nationale yéma fi ñu jeexale xetu yéene kaay ci baatu askan wi tënk la woon dañ ci dikkaat incha allah